dafa amoon benn waay bu doon wax fu ne ni dëkkandoom sàcc la wax jooju dem ba bés ñëw ñu jàpp dëkkandoo bi yóbbu ko police ba ñu ko yóbbee police ñu gis ni comme amul dara luñ ko mën toppee ñu bàyyi ko mu ñibbi dëkkandoo bi wëlbatiku nag moom it daal di porter plainte waa ji ndax li mu nekkoon di wax ci moom lu dul dëgg ba ñu demee tribunal waa ji ne juge bi man de li ma seetlu dong laa wax te yaakaaruma ne loolu am na lu ci bon juge bi ne waa ji dama bëgg nga bind ci benn këyit lépp loo mës a wax sa dëkkandoo bi après nga jël këyit bi nga daggat ko ay daggit yu sew booy ñibbi nga sànni leen ci tali bi ci yoon bi ngay jaar yépp nag bu subaa boo dellusee fii ma door a joxe àtte bi ci ëllëg sa juge bi daal ne waa ji balaa maa joxe àtte bi dama bëgg nga génn fooraa daggitu këyit yi nga sànni woon yépp démb nga andil ma ko fii waa ji daal di ne juge bi loolu mënta ne di ngelaw li tasaare na leen fan laa leen di fore léegi juge bi daal di kay ne gis nga nag wax yuy ñaaw ya nga daan wax sa dëkkandoo bi noonu lay lawee di yàq te kenn du xam fu muy teere soo mënul di wax lu baax ci nit kon na nga noppi moo gën lépp lu génn sa làmmiñ mën nañ la cee topp ëllëg jëw nag moo yées sàcc ndax ki ngay jëw xamal ne sàcc nga ngoram te dina jafe loolu nga delloo ko jàppal bu baax li ma lay wax soo tarxiisee mën nga am foo jafandu ba doo daan waaye wax ju ñaaw bu xasee ba génn sa làmmiñ kenn dootu ko mën tey kenn dootu ko mën tey kenn dootu